altine fukki fan ak ñeent ci weeru février atum 2022 bi juróom-benn waxtu jotee la ñu départ wutali forage bi ci yoonu Daaru Mooti bi ñu accès délégation bi Serigne Moustapha Doyoly moo ko jiite ànd ak Serigne Moustapha Bousso waaye tam mbokki taalibe yu takku teewe ko ngir reeteet gu am solo gi ñu fas yéene amal fii ci forage bi ñàkkum ndox gu tar gi nga xam ne nemmeeku nañ ko ci laataa ñuy jawale ci forage bi nag am na soxna soo xam ni bokk na ñiy dund jafe-jafe yi yëkkat na ci kàddu dañu koy teewlu bu noppee ñu diglu benn ñi nga xam ne ñooy dund ñàkkum ndox gu tar gi nga xam ne nemmeeku nañ ko foofu ca gox ba laata sëñ Moustapha Doyoly mi jiite kuréelu reeteet gi di yëkkati kàddu di wax ñi nga xam ne ñooy Maawu Rahmati ak OFOR ñu taxaw temm ci li nga xam ne mooy yitte askan wi rawatina mairie bu Touba woo leen ci forage bi ñu mën koo taxaw ci na mu gën a gaawee. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu mbokki jullit yi rawatina mbokki taalibe yi yéen ñi nga xam ne yéen a ngi bàyyi xel jotaayu reeteet yi nga xam ne ñu ngi koy amal jamono ju ne saa su ne bu nu sañoon nag du nu dem fenn di reeteet ndax loolu day fekk lépp dox lépp jag ndox mi di saawaan baawaan fenn fu ne tey jii nag ñoo ngi fii ci forage bii nekk ci yoonu Daaru Mooti muy forage boo xam ni bu stratégique la di may lu bari ci Madiyana nga mën a nemmeeku Madiyana 6 gii Madiyana 5 Madiyana 4 jàpp 3 waaye itam di dugg Daarul Xuddus di dugg fii ci géemul dem xayma ya waaye dem ba ci biir Daarul Xuddus ak Daarul Karim ak quartier yu bëree bëri yoo xam ni forage bi daal bari na ay quartier yoo xam ci dëkk bi mi ngi leen di may ba fii ci Sam jamono ji nag ñun nemmeeku ni dafa am ay jafe-jafe yi mooy dafa taxaw depuis talaata bii ñu génn suba la talaata mu war a mat une semaine bi nga xamee ne taxaw na rek ci sensé ñun yëg nañu ko bi ñu ko yëgee itam xam nañ ni pompe bi faaw mu génn muy pompe bii ngeen nemme ko léegi Baye Moussa Diagne mi en tant que technicien di wax ni dafa taxaw mooy forage moom semaine na ngi ni boo xam ne takkul ndax nemmeeku nañu faaw pompe bi génn dafa paan pompe bi nag dina génn ba noppi ñu soog a xam ba xam dafa paan wala dafa yàqu su fekkee dafa paan lu ñu war a réparer ñu réparer bu fekkee dafa yàqu ñu mën koo defar waaye nag li mbir tey mbir mooy bi mu amee ñun jokkoon nañ ci ak ñi ñu ci war a jokkool muy waa Maawu ak ñi nga xam ne ñooy réparer forage yi ñooñu moom ci grève la ñu nekk monsieur Ndoye jiite leen masoon nañ 7 personnes juróom yi mujj nañ bàyyi dem seeti leneen ñaari ba tey ñooñu ci des ñoom it ñi xam le ni Maawu da leen yoreel xaalis ñu tudd sax ñoom Moustapha Dieng di wax ni ci fan yu néew ñoom danañ ko porter plainte ngir xaalis bu mu leen yoreel ginnaaw bu ñu leen liggéeyloo ñaari forage ñu dem ba liggéey juróom-ñetti forage te kenn fayu leen moo tax fi ne ñu banque seen ay yoxo ndax amuñu salaire weer wu ne juróomi junni rek lañ leen yoreel lañ leen di jox léegi nag moo leen metti bañ grève waaye lii bi mu taxawee bañ ko nemme koo xam ne pompe bi faw mu génn kon waa Maaw ak OFOR ñooy ñi nga xam ni ñoo am responsabilité wu ñëw génn pompe bu paanee mairie am na ay pompe am na lu mat juróomi pompe fi mu ne ñeenti pompe yu fa tege ndax juróom benn la woon yaakaar naa moom la monsieur le maire waxoon ñaari benn bi yóbbu nañ ko Daarul Karim benn bi yóbbu nañ ko forage Baylaat semaine bi ñu génn lan moo tax waa Maaw ak OFOR defuñ li ñu war a def bu fekkee lii dafa paan ñu defar ko bu fekkee dañ ko war a changé ñu dem wuti ko buñ ko amul buñ demee ca mairie ñun danañ sañ yëkkat suñ kàddu kon ñaan mairie parce que pompe yi dëkk bee ko moom te lii dafa paan te ñu bari lay jox te tey jii root mi metti na loolu moo tax tey reeteet ni mu ko baaxu ci dëkk bi fu ne yaakaar naa gis ngeen fu ne ñu dem fa dafa def ak reeteet tey jii nag looloo waral waa reeteet ñëw fi ci njiitu Serigne Moustapha Mbacké Doyoly mi nga xam ne mooy kilifa gi ànd ak délégation bu takk bi mu àndal yaakaar naa du jar ñu di ko lim waaye buñ ko tuddee rek moom mu doy sëkk ak sëñ Moustapha Bousso mi kon sëñ Baye Moussa Diagne moo fi teew en tant que technicien ñu fekk fi itam mbooloo mi nga xam ne ñoo dëkk ci quartier bi rawatina waa Madiyana Baye Jaxat mi teew fi loolu yaakaar naa doy na sëkk ci ñu mën a wax li nga xamante si ni moom lañ fi nemmeeku sëñ Moustapha yaa ngi nii forage baa ngi nii dafa paan te dox la war a def dëkk bi manqué am dox ana lan ngay wax en tant que koo xam ni moo jiite reeteet gi kaddu yi nga xam ne moom nga ci yëkkati ak li ngay wax kilifa yi ngir ñu mën a defar ndox mi. waaw asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu ñu ngi leen di nuyu bu baax. tey siyaare bu baax mbokk jullit yëpp. tey jiital ci nuyoo bi sëñ Mountakha Mbacké xalifa général des mourides te ñaan suñu borom yàggal ko te wéral ko. te xam ne jëf liggéey bi ñu liggéey ci ndigalam lañ ko defee. ndigal li nag dafa dëppoog muy bëgg-bëggu Serigne Touba ndax Serigne Touba dafa ñaanoon boromam duñ noppi di ko wax nag ndax xam naa booy na noppi sax nit ñi moom est-ce que ni salli minel fujjaar yi moom ne lu ahli mayen jaare waaye fujjaar yi moom lañ jàkkaar loolu ñii face à face ak ñoom ngir la sëñ bi waxoon mën a am ndax tant que fujjaar yaa ngi ci dëkk bi mooy yàqkat yi ndox mi moom du mën a wala ngaan ni ko borom bëggee man nag damay wax ne toujours Serigne Touba moom ndox mii bu fekkee dëgg la ñu waxante doyewu ko dara suñ bopp a tax mu ñaan ko borom sëñ Tuubaa li mu waroon am lépp am na ko
ñun ñii fi des ci dëkk bi dëkk ci kër yii di naan ci ndox mi di ci sangu ndox mi ñun la ñeel liggéeyal Sëñ Tuubaa nag buñ ko waxee dëgg la Sëñ Tuubaa la ñuy liggéeyal waaye suñ bopp la ñuy liggéeyal kon nag dama bëgg ñi nga xam ne ñoo yor ndox mi ñu yem ci ak ñoom képp taxawaay ñu war ko ci yem bokk bu fekkee ñoom it jàpp nañu yemuñ ci ak ñoom waaye ñun ñoo ci war a yem mooy liggéeyal Sëñ Tuubaa lañ layetoo ba tax ñu jiital leen ndax képp ku ci ñëw ne damay liggéeyal sama bopp kenn du la jox dara ñoom dañoo def seen i kuréel taxaw ne dañuy liggéeyal Sëñ Tuubaa liggéeyal Sëñ Tuubaa nag ku koy def boo gisee lu waa kër Sëñ Tuubaa yi soxla war ngaa mën a jóg ndax forage bii fukki village ak defe naa ñaar yu ñu wax ne fukki quartier ak ñaar yoo xam ne mi ngi ci dëkk bi yoo xam ne jox na leen ndox yooyu yëpp taxaw nañ dara ko doo si gën a ñett mboolu si ne jëm nu mu tuddati ba asalem jëm jéemul jëm Madiana 4 5 6 lenn ci Daaru Karim yooyu yëpp saam am na ci ay wàll kon forage bi ak mooy Touba kon nag bu taxawee une semaine bu ñu sañoon duñ fi ñëw ñoom it yëg nañ ne taxaw na waaw mu mel ni ñi nga xam ne ñoo yor forage yi liñ leen sant mooy ba ab forage dans les normes war a taxaw 24 heures te kenn sa gucc forage ba mu taxaw ba léegi ñun li ñu am ci information mooy ñoom génneeguñ sax pompe bi bay xam ba xam dafa paan wala déet ndax loolu dëgg-dëgg nag moo responsabilité léegi loolu moom ñàkk walante képp la ak ñàkk pas-pas ndax loo xam ne wóor na yow moo la fi ba te moo la fi tax a toog te yëg nga ne paan na te xam nga ne ñun wóor na ko ne luñ yëg mu paan daañ fa dem ak lu metti metti daañ fa dem donte ne dañ fay dem guddi daañ fa bu dee guddi waree daañ fa dem bu dee war a dem bëccëg daañ fa dem ñun moom la ma waxoon moo ci nekk duñ sonn duñ tàyyi tant que lii sëñ baag ñu koy digal dañ koy def ni ko sëñ bi santaane ak lu ñu ci mën a fekk baax na te dara duñu ci fekk du ma noppi di ko wax mukk liggéey Sëñ Tuubaa kenn ku ci nekk ba dara fekk la ci loolu jàmm ak salaam doom ndax ñii nga xam ne dañoo fas yéene taxaw tem ci saboté ñun ñu fas yéene taxaw tem ci defar dañuy faire face ak ñoom ba keroog liñ bëgg li sëñ bi bëgg ñu am ko wala wala ñoom ñu sàkk meneen pexe waaye fii moom yàq geeg saboté gi moom reteet moom kon day mel ni ñëw ci forage bi wane ne panne na yàqu na loolu rek moo ci taxawaay mooy taxawaayam mooy lii mooy taxawaay bi naka jekk moom lañ mos di def li may wax rek saa su ma ko waxee nag day niru ne waaye ñun amuñ xaar ma yàlla kenn xulóowu ñëw kenn xeexuñoo kenn waaye nag daañu wax kàddu yoo xam ne dëgg lay doon dëgg nag ñaari boo ko dee wax day mel ni da ngay xuloo waaye forage bii wërta mën a am 24 heures yu ndax forage boo xam ne moo yor dëkk bi genn wàll dëkk bi taxaw une semaine nit ñi amul niñ naan kon jaadu na ci yoon ñoom ñu ñëw ñi nga xam ñoo ko ñu xool vérifier ko bu dee pompe ba yàqu ñu changé pompe bi bu dee dañ koy réparé ñu réparé ko nit ñi am jàmm loolu daal ñu ngi leen ci woo ñoom ñëpp di ci woo Maaw Rahmati maaw ci semaine bi man woo naa Pablo waaye bi ma ko laajee ni ko pompe bi jugagul mu ne pompe bi jugagul ma ne ko lan la ñuy xaar ci mu jóg ak lan la mooy sikk si day ma loolu nag ay détails technique la yoo xam suñu technique la ñu waaw léegi si ginnaaw seen technique nañ ko defar mu jeex xam ñoom jéemu ñoo xam ñoom ci luñ nekk ñoom liñ nekk xam nañ leen ci seen yooyu ñu nekk seen couleur yooyu ñu nekk ak seen yooyu ñu ne duñ leen ci fekk si liñ soxla daal mooy ne forage bi dox ak nuñ ko mën a doxalee nañ ko dox buñ ko doxalee wutit dañ fi del siwaat waxaat ko adduna bépp dégg ko te defe naa ne lii moom dañ ko weesu man li ma jàpp mooy lii kuréel gii dana dem ci débat yi ci télévision yu mag yi rajo yu mag yi fas yéene reeteen ndoxum dëkk bii ba adduna bépp yëg ko parce que gis nañ ne ndigal lañ ci am te mel na ni ñoom li ñuy wax safatu leen léegi nag daañu romb fii ak ñoom loolu laa jàpp asalaamaaleykum jërë ngeen jëf yéen ñi nga xam ni yéen a ngi ñu doon topp ci TH TV waaye itam Touba Al Mahrouss ak mboolem site internet yi nga xam ne dinañ reprendre vidéo bi di ko yaatal ngir jàppale reeteet ci liggéeyu sëñ Touba bii li may fàttali sëñ Mountakha moo ni reeteet ab yàqu-yàqu nga wax ko ngir ñi ko bëgg a defar ko loolu tawfeex la ci ñi bëgg a defar kon na ngeen ko wéyal na ngeen ko yaatal moo tax suñu yéene mooy lépp luy ab yàqu-yàqu ci ndox mi des na ko reeteet buñ jógee fii léegi ñi ngi bëgg a dem fële ca Sura benn tuyau bu mag bu fa toj boo xam ni ndox maa ngay wal di dugg ca nit ña nga xam ni waa koñ ba ñooy taxaw di ko garder ngir bañ xale yi tabbu ci loolu itam kon li may wax rek li fekk ñu fi nekk liggéey sëñ Tuubaa lañ fi nekkee reeteen moo ñu ci war fépp fu mu am sëñ bi daa jëfandikoo sax baatum na ngeen leen jébaane moo tax ñun ñu sawar ci am feer ci di ko wax jamono ju ne sëñ bi moo joxe ndigal ci reeteet gi kon fu ab yàqu-yàqu ci nekk ci ndox mi des na ko reeteet ndax wa maskani salli minal fujaari ndax loolu yaakaar naa mooy indi wam no ala ahli bi ma in jaari kon ñoo ngi am mbégte tey jéggalu bu baax ci kaddu yu guddi yi ak yi njëkkati ci kanamu kilifa yi kon ñi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di wax wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu ñuy dund di lu metti lool wax dëgg yàlla depuis talaata ba léegi bu subaa ak jàmm la bis bi di deesiwaat di juróom-ñetti fan booboog léegi dañoo root ba nirootuñ ay nit jënd ndox bay bëgg a dee ñun ñi nga xamante ne nag yàlla dañoo boole ñu nekk ci boppu ànd taxawu Madiyana mbedd muñ tourné rek danaan waa ànd taxawu Madiyana xanaa duñ wax ci reeteetu ndox mi ñu sonn ci lool nag ndax tamit am na ñoo xamante ne ba léegi teggiwul seen tànk téeméer yi ñu daan cotiser ba léegi ñu ngi koy cotiser kon ñooñu nag bu lu mel nii amee il faut ñu ñuy soññ di ñu gën a ñaax te da ngeen cee war a wax
te wax jooju itam doon lu dëgg ñu war cee wax bu baax a baax. lan ngay wax waa Maaw ak waa Ofor ci ñu jàpp ci mbir bi gën ko may defar ndax semaine ngi daanaka forage bante kenn defaru ko. li ma ciy wax mooy maanaam kenn ku nekk moom war nga ne xam ne dëkk Serigne Touba mii moom du dëkk bu war a manqué ndox ndax ñun dañoo tàmmul fay ndox xamuñu ko ñun Serigne Touba dañoo baddil ba nga xamante ne ñun ndox rek lañ xam ci la ñuy dund ci suñu lépp kon buñ ko manqué rek dañuy am ay jafe-jafe ñuy wax waa Maaw ak waa kii yëpp effort yëpp nag ñu jàpp ci bu baax a baax dimbali waa Touba ndax Mouhamadou Diop mu ngi leen di nuyu di leen siyaar dëkk fii ci koñ bi ci forage bi nekk ci yoonu Touba Darou Mouhty bi fan yi am nañ jafe-jafe lool lu toll ci une semaine bis bu ne dañuy rooti man tey laa mujj rooti dañuy rooti ci forage bu Xatul Mubarak bi di fay ay oto 3000 3500 15 bidon xotti bidon kenn xam na ne kenn mënu koo prévoir ba tax na nag loolu ñu ngi ciy sàkku kilifa yi ñu taxawuñu ci waaw di gërëm itam waa site bi di ak waa télévision bi waa reeteet ñëw nañ fi tey jii ci ngoon bi gis nañ seenu taxawaay dala na ko suñu borom àggale ak di gërëm nag site bi bu baax a baax a baax a baax a baax di gërëm ñëpp lay fay di la delloo nuyoo di nuyuwaatee assez bu baax a baax di rafetlu bu baax a baax seen kàddu yi ak maanaam ni ngeen doxe ci liggéey bi waaw mu mel ne Madiyana moom tàmbalee jàppale Madiyana 6 ba 5 jëm 4 ba 3 foofu fépp dafee manqué ndox mel ne suñ soxna yi ñoo am jafe-jafe maanaam ndox tey jii may wax ak yow nii kër ga mën naa la bu ñuy naan ndox mu neex la ñaa waaye amuñu benn ndox boo xamante ne mën na faa nekk pour maanaam ñu mën koo jox sax jur gi wala dara waxuma la ak ay nit nag kon nag maanaam nan ñu dimbali fi mu toll nii dañuy dugg jëm saam jëm ca kaw tey sama soxna dugg na yor ay bureau dem ci kaw saam mën da fex ba amul ndox daa dëppaat ma ne ko su mëñee naa jël jakarta bi dem Daaru Xudoos wuti ndox. lan ngay wax waa Maaw suñu jàppale leen ci mbir mi mu gën a gaaw. waaw liñ bëgg mooy Madiyana mu am ndox ñu jàppale ñu ngir na mu gën a gaawee ñu am ndox dimbali ñu ndax ñun fii ba Daaru Xudoos xam nga ne Madiyana jógee fii bu Daaru Xudoos di wuti ndox loolu mën naa ñàkk nan ñu dimbali ngir jëmbi Sëñ Tuubaa andil ñu ndox mii Madiyana mën a naan.